jërë ngeen jëf mbokk internet ñu leen nuyuwaat baax a baax di leen ziar di joxaat seen wàccuwaay bu wér di ñaan Sénégal la fi jàmm yàgg ñu way daw lu suñu borom ñu leen te xaar leen te àjjana fi daw si ñu feebar tëdd si hôpital yi si kër yàlla suñu borom fëgg seen bopp rawatina ñu caabi féete ginnaaw yàlla suñu borom may leen liberté ndax liberté dara daax 14 régions yi fépp fu détenu nekk rek maa ngi lay ziar bu baax a baax di wàllu Cap Manuel Sambour 15 booy fa nekk yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di jox seen wàccuwaay bu comme ni ñu ko defee woon nag lañ ko defaatee nee la avant combat bi ñëw naa fi combat bi mu jeexee dem fi dellu si waat nee naa tey ñu sew set si waat ko muy xale muy ndaanaan nekk mbër mi nga xam ne ileeru gumba la xameewul janj ak joor nee naa la saay-saay boo wër saay-saay rek si moom da ngay jàpp rek yóbbu nga bàyyi mu nuyoo Soura ziar naa la. waaw grand Idy maa lay sant bu baax di la gërëm bu waxaa jërëjëf yàlla suñu borom jërëjëf yàlla suñu borom ñaan sama yaay suuf sedd si kawam ak bépp yaay bépp papa ñu nekk si hôpital yàlla yëkkati leen si bak Seydina Mohamed waaw ñu ñaan nekk si kaso bi yëpp yàlla génne leen fi ñu nekk quoi sama booy nekk si kaso bi ñoom see ñoom saabu ñoom kunto xam nga ñoom grand def yëpp maa ngi ñu bëggee bu baax di leen ñaanal jàmm wa salaam. mais Soura avant tout lu waay waxoon na si dellu koor gi da nga fay ñëw lu waay waxoon na si dellu yaa ko waxoon yaa ne woon arbitre ci loxoom moo la boole ak moom te dafa am lu fa nekk loo war a jëli te si moom nga ko war a jaalee lan la. waaw lu ma waxoon nag laay waxaat waxoon naa arbitre moo ñu fi bàyyi te loolu demee nag moom soo xoolee sax combat bi man maa ko dirigé muy lan gars yi ñoo ñëw jox ko favori comprendre na man te moom wax naa ma soxla moo ko rek laa soxla woon ak alxuraan kër moom daa teg sama bët comprendre te moom si moom rek laa mënoon jàll quoi wane sama yoon te wax ci bëri na woon xam nga nekk jox ko séddale favori te man xam nga rek su ma dëggee loolu damay gën a rey sama bopp. man li ma jaaxal leen kese la Soura carrière ñi mu bëreel ñëpp mosu nekk favori lan la. waaw amaana ñoo xamul Soura rek moo tax. kañ lañ lay xam. moom war a bëre combat jànk dëgg rek wala si. kon bëree ko combat jànk. wallaahi bëree gu ma combat jànk. ak ñi ngi fi bëri ñëpp ay Boy Faye ay Fils de Mbaye Guèye ñëpp kon bëree ko combat jànk. wallaahi Azim bëree gu ma combat jànk. kon xanaa ay combat mer la. waaw combat mer la nga xamal ni. ah yow say morom Fils de Mbaye Guèye nga bëree xeex bi nga bëgg na bëree ko combat jànk xanaa ay combat mer ngay bëri. ah dëgg la ma la wax Soura mu ñu nga xam léegi si kanam tuuti lañ may xam combat jànk yi. Idy Soura mooy waxal yow la tukulóor bi mooy waxal yow man dof laa du ma dégg du ma gis su ma demee arène nationale ñaari Soura lay gis benn bi mooy lan xajam damay xajam dof waaw su ma duggee si géew bi lii laay indi. Soura gars yi dañ la ko doon jëwee maa la koy yeggee Soura ngaaka bi ngay teg si mbedd bi ndax doo koy yóbbu si biir géew bi. lan moo tax moo koy yóbbu si biir géew. xam nga ne defoo. waaw la ma dem waaw man dof laa. ah dégg maa ngi si biir wax Soura. dof nga si mbedd bi. ñaar laa. si biir dof laa. nit laay nekk. foofu jar nekk nit de. loolu demee nag dafay xam rek ku ci daw la waxoon naa ku ci daw la. vraiment ku ci rek daw. loolu jamono patali bi la. loolu demee nag sim na lépp grand Idy yow. nga dëkk fii caaxi yàgg génne ay ndaanaan yàgg génne ay champion tey si xale yi fi nga génn nga bokk si. démb ñu gis xeetu bëre bi nga bëri sa diggante ak Sentel te ku ne xam ne Sentel kii bi bëgg sa ay ndaanaan la ko ëmb démb indi ko. waaw lu may waxaat rek gis nga moo tax doomu aadama chaque jour rek mbër li nekk si yow yaa koy def sa bopp muy leen fit ñeme entraînement boobu comme diini du fen man de lu ma dem salle si koor gi ba Seydina 3 fois laa dem salle si koor gi li laa def contact ñëw ak Seydina moo xam appuyé lu bëri mooy loolu moom combat bi damaa entraîné ba sama biir di daw laa la wax. si biir nii wala Seydina moo xam moo dugg dem si fulaawe defaru ba pare egg sama entraînement defaru ba pare ak Seydina Mohamed mooy kon naa sama entraînement war na Seydina lépp bëgg ndam. Soura biir bi daw neex entraîné. moom daw sama entraîné combat am ñi tax mooy entraîné si combat bi ñoom foofu il faut ma jeexale ñoom ñëpp. côté Lamsar bi doon tableau. instant que laa bëgg mu ñëw. Reug moom noonu. waaw waaw Soura nag say mbokk du la dugal si champion du monde nag tamit bàyyi loolu nag. waaw ñoo war a tekk Fra Fos incha allah. kër gi baraak la daa war a nekk. waaw ñi moom ñu ko gaan dafa war a nekk étage gaan booy nekk am seen nekk sama booy war a nekk si kër gi laa la wax nga xam ne yëkkati ba si kaw. kër gi nekk étage xam nga li la koy may. xam naa li ma koy may. lan la entraînement xam fu may teg sama tànk déglu samay staff. moytu xale jigéen ñi. waaw mootu ñooñu xam nga baaxuñu quoi ku taal ñoo la tardal quoi. waaw am na lu ma gis sama bopp quoi. waa du la mere. non non duñ ma mere. kooku laa waa du la mere. non man lii loolu. waaw yow waaw man nekk ma si yooyu ñu ne ay Baay Faal lañ.
moom yaakaar la ni. waaw yow da si kon rek. kon kaay dégg ngeen ne yow da si kon. mooy loolu quoi billahi grand yi. nga jóge si Sentel. coow li bari. Soura fan la jëm. waaw Soura fu mu jëm. di waxaat rek. Tarbaxa dama may chance rek sama papa ju baax ji. pardon kan nga. Tarbaxa damaa gën a waaw. waaw dama may chance du ma ko dóor du ma ko def dara sama papa ju baax la dama koy ñaanal jàmm wéeg yaram gudd fan. xam nga yéen booy la mooy seen problème. xam nga yéen booy la mooy seen problème. déglu ma baax li ma la yéen booy xam nga mooy seen problème. da ngeen di daan quoi mi koy tiim leen ngeen mocc Tapha Gueye di ko mocc ba mu jël seen avance. arbitre bi sifflé ngeen di yaakaar ko booy di dóor pour lan la. non moom. yow booy li nga wax doo ko def. parce que Seydou naa ma xool. booy caa nga dëkk booy li nga doo ko def. du ma ko dóor boo su ma dóoree sa coup dara fa la waaw donc sa doon may coup yoo xam ne parce que yàlla ba tey sama benn lapp daaw doo ma dóor coup yoo xam ne reng comprendre nga coup yooyu ñoo gën a métti coup mag. waaw. Tapha Gueye dégg feneen na fi ku ne. man na du bii de du tukulóor wi la incha allah parce que su ma ko jàppee jël bi yomb laa lay daan curux yooyu noonu moom mënu ma say daan moom wax dëgg fa yàlla. xam naa ko bu baax mbër la waaye yooyu moom du ma si daan moom damay compétir si àll bi. yéen xale yi la moo tax ngeen cité Tapha Gueye de ne ku daan la nga jox Tapha Gueye de lan la. waaw moom mais chance nag moom xam nga rek booy ñëw booy nekk si yoon mu may ko chance wax dëgg fa yàlla moom dama koy tàllal loxo rek si njëkk a teraanga quoi wax dëgg fa yàlla. yéen da ngeen jaaxal Tapha Gueye de daal buur daara gi la xale yi si moom la ñuy jàng. waaw moom dépasse lay wër rek. waaw te ñun garaawul dañoo ñu jox dépasse lay wër. waaw loolu la demee nag waaw moom dama may chance rek garaawul ceeb bi dund mi gën a yokk si këram. waaw bu dul Tapha Gueye 2 ma xool waaw nañ ma jot li si jaaw. lii am na combat fi ñu ko nii. ma xaar ko. wala sos rek. su ma juumul Soura 6 combats nga def. waaw 6 combats. 5 victoires benn défaite. waaw sama premier combat fa laa ko daanoo esat am lu bëri. fii jéegaguma fi mu ñëw quoi. fii su ma juumul teel nga fi 5 combats 5 victoires. waaw. est-ce que xam nga ne combat yi nga bëri arène nationale yëpp benn combat rek nga si jël ma ne kii Soura mënu see génn sa diggante ak Boy Faye. waaw Boy Faye billaahi damaa xamul woon rek su ma xamoon du jël sa avance yi parce que Seydina ma xaw a bàyyi combat bàyyi ko bis xam nga premier combat xam nga rek sooy ñëw fugg lay ñëwee ma bàyyi ko lépp ma naq ko ma bàyyi mu li tànk bi ma doo ko ca baxal mu jàpp mu nuy sama ne yàqu naa. waxoon naa xoolal woon na Seydina ma te lu si gën a garaaw sur combat bi laa ko gis faral lañ ma war fa ne pare naa sur combat bi laa ko gis parce que alxuraan ñu naan yaa ngi xamee moom Boy Faye waaw kii mooy Boy Faye saa kii ñun la te moom champion la borom baax la seen naam mbër ma daan parce que seen naam la nekk champion seen tam yi soog a nekk mbër wallahi asi waxoon naa ko avant lii combat ma ko su ma daan dafa lay soog a nekk mbër te daan naa ko mi soog a nekk mbër da def ruwaat yoru ndaw du gaaw waxoon nga ko si Fils de Mbaye Gueye waaw Fils de Mbaye Gueye loolu laa ko waxoon maa xamul woon rek moo tax te moom ñoom ay jàmbaar lañ ñu ma daal ñëpp ay jàmbaar lañ dama leen ñaanal yàlla suñu borom yàlla dafa leen jàmm rek seen yoon rafet incha allah. dama dégg sànq sa biir wax nga ne Tapha Gueye 2 na la may chance pourquoi sa diggante ak Laurent Ndiago. non ko foofu moom du ma si wax quoi ndaxte man may wax rek ku ma lam boole si ñoom damay bëree ñoom fra fos. kon da ngaa jël sa siis teg ko tapati yoon jàmm. barke Seydina Muhammad laa lay waatal nii xamul ma si man oma gaanu mbër man gëmoo yooyu noonu lu gars yi woo ma waru moo daw làq waaye da ko Laurent Ndiago bu jëm pour nga jël ko. waaye ku am sa kër baay lay yóbbu su amee kër baay lay yóbbu man fii amagul dara gis nga ki lu wax sañ dëkk. li wax moo ko xuri. waaw loolu la demee nag loolu la demee ca ñoom sax am nañoo am chance tuuti sax. waaw ñu commencé nañoo fay ko ay millions te ñu fay ko ñu ay millions. amaana sant yàlla suñu borom waaye ku si jël sama avance sama lay wàccee. lu grand laa lay wax. Laurent bu jël sa avance. ku jël sama avance ma wàccee ko man Laurent Ndiago moom. non c'est comment bi passé moom si moom càccoo. xanaa déglu ma la wax faute yi ñu defoon bëri na de waaye bu nekkoon ay bu nekkoon Soura la. ma lay xool ma ne ma lay copp sa tànk lem la. ay boo jëlee tànk Laurent peut être doo tànk seen mbokk. mu doon tànk ko pata la. Laurent pata la. waaw. ay doom. ma ñëw ama gars yi mbër lu ma neex laay wax. dégg wax nga loolu de. nga ne boo yow ñama ngaa jël coppet tànk Laurent bu ko. ci alxuraan su ma ko nee coppet. du yàgg. du yàgg bu la dóoree tànk di ko julli. maa mun a dóor tànk kan la ñuy waxoon seen dalay jël tànk su jël doy dóor tànk la ma doon dóor ma tànk démb moom rek laa doon réer man loolu dama xaa yàqamti woon ay su ma nee na may dóor tànk dama koy weñaar mu xalango woon naa jël top 5 laa ko doon dugal top 5 bu garaaw xam nga bii top 5 la top 1 xaw ma top 1 xaw ma top 2 waaye boobu top 5 la doon nekk Fra Fos Edi. mais Soura li nga wax ni gëm-gëm la wala lan la. maanaam
chaque jour la ñuy wax ñu yéen am bëri arène yoo xam ne duñ compétir man damay compétir si àll bi ragaluma dara séeréer yi tamit maa ngi sant bu baax si côté boobu noonu ñoom ay jàmbaar lañ lay daan mbër defarul xam nga affaire bi noonu la Mirnes lañ may wax Mirnes gën a góorgóorlu xam nga ñoom ay jàmbaar lañ maa bëgg lu baax rek billaay wala bi si maa ñagas deux maa moom bi ñu bëree fee métti na si moom arène nationale maa ngi fa waaw yaa ngi woon foofu gisal ma bëree moom mun a coppet wër ma na ma mun maa daan may weñaaru du tourné ma da sama tànk nag dal si beneen mbër bi mu laal ma daanu abi ne ma daanu naa waaw noonu la damay sant yàlla rek damay sant yàlla abi lu ñu wax rek noonu la loolu la demee nag ñu ñëwaatal nag ci li nga bëreeg Sentel abi sifflé abi sifflé dama xaal diir maa moom ñii bëre di dam mën a de mépp pour dóor day après nag man mooy dóor noonu ndax da jàpp na sama loxo bi làpp taaxa bi di dóor ma koy xool lépp maa ngi koy xool li muy dóor yëpp maa ngi koy xool da asa boobu noonu loxo boobu noonu su ma ko bàyyoon rek damay liggéey si kawam fra fos waaw xëy na ma ngeemam nag dañ nga conseil boobu si jàpp sa ngem lam ji jeex ak Seydina mu woo ma si xam mu yaakaar na ma xaar ma ko dóor ko benn coup ta remis tang sa waa jàpp bët bi def ko nii waaw waaw mu ne ko tànku mu ko nee tànku mu def ni bët bi ma xam ne gis ma ko fekkaate mooy loolu ma xam ma constaté ko mu sonnaale maa ko tayle affaire bi moom la yooyu moom ma nekk quoi waaw ma constaté ko xam ma rek yaa ma gën a xam maa moom ñu dem waaw ñu jàppante ma yóbbu ko ma koy lii rek mu génn saax yi ñëw abi jox ko avertissement te bu muy dem ma xam ne kii sonn na kii su ma koy jàpp ka daan waaw après nag mu dem abi atte premier mi-temps mu naa kosom woo xam nga sa waa jeexal la ma ne sa waa jeexal la naas moo xam ne ay ma ne ko nii waaw tey rek laa yer rek ko personne bëgg maa jox ndax ma ko père moom bëgg maa naan mu ne ma naan rek naan waaw père mu ne ma tege fi sa loxo mu may def nii man xam nga yooyu quoi xam nga rek sama combat musu dem ay mi-temps man sama combat yëpp musu dem ay mi-temps ak Seydina Mohamed ma la père kii rey naa ko sama supérieur dama xool su nank man tamit ma leen sax li ma gis instant boobu kontaan laa gis instant boobu noonu comprendre nga mu ñëwaat waaw mu ñëwaat ma dulaa ko beneen coup daw rang mu ne ko kon defoo mu naa leen ñëw dama jéem a wax damaa bàyyi bu may dugg coup mu ne cëppal sama tànk mu ne allahu akbar kii neex na ñu ne kontaan naa yaa ngi tàcc sa bopp barke Seydou ma ne ma kontaan naa barke alxuraan bi laa wala gaa yi lu gënaaw laa lay wax mu ne xoolal barke yàlla ma xaa bàyyi bu mu tëj mu dal ko tànk bi tëj sa waay tëj ma daw wax naa ku ci daw la woon ku ci daw man ko ci waaw ça va faire bëre mais bëre man est-ce que booy xam nañ ku ci daw booy nga xam ne ku ci daw wala boole ku ci la topp ay bi daw loolu demee na waaw ko trois moom lan la woon moom waaw waxoon naa Abdallah man lay musule te man fu ma nekk équipe bu ma nekk la quoi Barça bu ma nekk la moo tax te moom su ba bëri c'est dur boobu noonu Real su ba bëri semaine ndeysaan Real da doon football quoi comprendre waaw mu ne waaw moom ne Real mu doon football Real moom Real mu ne day moom waaw moom Real voilà moom maay Barça te ma sama combat suba la dama seetaan Barça mu ne 1-0 mu ne vidéo bi leer ak Seydina Mohamed ma ne dem ma sos mooy Barça yóbbaale ko sa combat man ma yóbbu benn mooy tuwee Barça laay sama sos ma xam solo yére bi xam nga fala do yaa ma gën a xam jaay sama bopp kon classico bi dafa ñëw ba si biir lamb loolu la demee nag sim na lépp ñun foo de sa xol seeti na fi waaw foo de buy jaaxlee ñoo ñu ànd si lépp Barça rek ñu dem voilà kon kay yow est-ce que duñ dindi soo jëm naa def Lamine Yamal rek waaw Lamine Yamal waaw maa ngi indi xale boo def lépp ñoo seen 17 ans ñu maa leen mag seen Barça yëpp maa leen mag wóor na seen temps bu ñu booy maa leen mag ay Real maa jàpp sax ma ne waaw booy ñi kay ay booy lañ non man kay jaar man dama affaire ma fi Barça yaay nii waaw ñoo leen demee ñu am Katuliya Visa Katuliya booy dama doon ñàkk rek am mais c'est ça sa digganteeg Fallou Ndiaye nan la waaw Fallou Ndiaye dama koy santaat rek moom jàmbaar si biir jàmbaare mooy moom te moom amaana ndeysaan tey su ko neexoon man am naa samay mbër su ma neexoon du ma tëggal làmb waaye dama koy sant bu baax xam ne moom am naa coowu làmb te moom ku suy tëggal ay mbër day tëggal mbër boo xam ne dafa am coowu làmb te maa ngi koy sant si côté boobu noonu bu baax waaw di koy wax na jàpp rek
tey jii su ko neexee sax dama jox avance grand combat ba pare naa tey gis nga li may di esal gisal la boppam amaana sant yàlla suñu borom lépp man déggoo ma man oo ma jàppale man képp ku ñëw la laa lay wax Soura nañ koy jàppale te yàlla tax sama benn yaay ju baax moom ji ne benn boobu tëkkee bakk Seydina Mouhamed te fii nii am na autorité waaw bëri nañ fi quoi bakk Seydina Mouhamed xam nga waaw politiciens yi bëri nañ fi quoi maanaam loolu la xam la waxee politiciens yi bëri nañ fi tamit xam nga waaw di wax Papa Ndiaye sa yaay jàmbaar la waaw boobu yaay waaw suñu yaay jàmbaar la franc bi ñëwee combat suba la 300 000 la ma jox mu ne ma xaalis boo tike yaay nii moom amin moom jëkkëram jàmbaar la Père Ron ak Seydina Mouhamed ko amuñu fayam ak Seydina Mouhamed Ibi Ndiaye suñu papa ji ñu ngi koy ñaan yàlla suuf sedd si kawam ak Seydina Père Babou ñu ngi koy ñaanal Babou Ngom ñu ngi koy ñaanal tamit yàlla suuf sedd si kawam papa ñoom Modou waaw ñun moom ñoom Assane ñoom Amadou yëpp maa leen koy jaale waaw ñoom Tankina yëpp maa leen koy jaale te day wane Soura dañ koy jàppale gis nga li mooy topp sama ginnaaw àdduna ñoo may topp doy caaxaan de ma mbër grand combat la ak Seydina Mouhamed tamit man waaw booy bëre sa demi xam nga rek man loolu ma sogee quoi te booy ay jàmbaar lañ te dama leen ñuy ñaanal yàlla na yàlla defal jàmm yàlla yóbbu seen ay ak Seydina Mouhamed ñoom bëgg ñu dara dal ma ak Seydina Mouhamed lu ñuy wax rek maanaam bëgg moo demee noonu yow tey jii mën na bëgg nit ki sax ak Seydina dagg sa bopp wala ndel sa bopp sax ngir Soura amaana ñoom loolu lu seen coobare maanaam bu jeexee rek jeex na fii kenn bonul ñu ñëpp a baax ñun ñëpp ay jàmbaar lañ te ñu ñaan yàlla cat seexlu ñu rek man nañ ma gars yi gën a jàppale man jàppale laa solo soxla ma dara nañ ma jàppale rek booy di ñi am ay bolo tike yu doy booy yu xam ne am ñoo xam seen loxo joto si ginnaaw am ñoo xam ne ay 1000 francs yi yor 2000 te man maa ngi war a fay ñaata bolo tike maa ngi war a fay 110 000 laa war a fay instant ni si tike yi incha allah ba kii alxuraan ni karim tey amaana gis na ñuy jàpp ne Soura ay million lay fayeku te man fayeku ma sax xaaj million bak Seydina Mouhamed maanaam sooy soo ko door day sant yàlla suñu borom boo demee ñëpp am si yow yaakaar yow mbër bi gën a yokk jom ñu xam ne yoonu ndaw du gaaw te incha allah amuma le waaye su ma amee ñëpp nañu am bak Seydina Mouhamed boo yi topp Soura yëpp yi bàyyi seen lépp ngir Soura waaye après xoolal si kanam tuuti laa lay wax nii de doo fi gisati kenn boo yëpp dañuy dem liggéey ji chaque combat yi arrêté seen liggéey ngir man moo tax ma loolu su ma xalaatee loolu 5 heures du matin fonk naa ko 6 heures 5 heures fu mu jotee 4 heures waaye entraînement su ma ñëwee mooy la dem saal azone bak Seydina Mouhamed di liggéey ndax ñuy topp sama ginnaaw man na fekk mën a man kase mënu ma yóbbu sama bopp fenn moom bàyyi naa bëre bu yàgg ak samay mbokk tamit sonn nañ si man damay wax ñu gën a yokku ñaane rek te incha allah billaahi wallaahi wa taalaahi ñu teg seen tànk suñu ko bàyyul naa nekk roi. balaa ngay tàggatoo sa diggante ak Sefa lan la. jëm nga daan mu jooy. kooku sama papa la ma koy ñaanal jàmm moo teel sama loxo bu si Père Sewru Fall moom dénk naa la sama doom bi Père Sewru Fall ne ko déedéet kii sama doom la man tamit. Père Sewru man ménagère seul loolu lay gis moom kese mooy jàpp si cumbukaay yi dugal si sama cumbukaay te Père Sewru maa lay sant bu baax te la gërëm Père Sewru yow foo mu ta nekk maa lay ñaanal waaye ñaanal sama papa wér gu yaram gudd fan sama papa amoo fayam mu la desel waaw ñaanal sama yaay suuf si kaw ak bépp yaay ak bépp papa waaw jàll waaw sama yaay yi nekk fii nii suuf marché yi maa ngi jàll bu baax waa ñetti mbaar waaw ñëpp a ñàkk papa quoi waaw ñun tamit xam nga rek waaw chaque jour ñaan la lañ mën quoi waaw yàlla yàlla yokk leeram rek si bak Seydina Mouhamed waaw du wax ne Soura fekkee dafa jum si kàddu yi maa ngi jégal bu baax waaw di bëggee mafia bal bi loolu la demee nag waaw ku si mel ni waaw ñoom Kenet ñoom Mor Fall comprendre ñoom Bàcci ñoom Assane waaw zori ñi xam nga rek ñoom Mor Fall ñoom Sambala ñoom Demba waaw dofi ñoom Tafa gaa yëpp maa ngi ñu bëggee waaw Sendal yow jàmbaar si biir jàmbaar waa kii Sendal Sendal la Sendal waaw bu bëggee paas sama maaraay yëpp ku mu lim damay jum maaraay nañ gën a jàpp nañ gën a jàpp sarax yi safoon na sàpp waaye lépp booy ñoo ko matale ñoo nekk fii ket fii bi ñu nekk mbaa suba la baki yàlla am na benn sarax ginaar bu ma génn la baki yàlla maa ko toggal sama bopp lekk ko quoi seede yàlla maa ko lakk sama bopp waaw ma sarax sa bopp maa jàpp ne loolu dara ne aussi quoi day gën a saf damay gën a am kattan quoi waaw damay gën a waaw ginaar dafa neex te man ginaar gi moo saf rek
waaw te mi ngaa saafara la si xam nga sama jumbo daf ko si laal ko si mu xëcc bi na affaire bi saf na naa sant daan naa ko ak kii maam Seydou Fall moom moo la dem lu nga këppoo sax xamu ko ginnaaw boobu noonu ginnaaw boobu noonu su ma ko saraxoon bakk yàlla may jël sant ginnaaw bu mu indi noonu esar bi di wër géew bi noonu ay su ma ko joxoon dama koy ma koy marine nga naa ma ndekkee nga naa ma nii billaay wala di leen wax ne bakk yàlla di leen waxaat ne chaque jour rek iri yal na yàlla dafa jàmm yàgg na ma bàyyi xel si làmb bak seen naa foo te ñu ñaan si lépp tey ji ñun nu ñu mel rek yéen la man damay wax chaque jour benn wax rek yàlla bu seetaan dugg seen diggante rawatina ay jàmbaar lañ bak Seydina Mohamed ma lancé boobu dama leen koy gën a wax rek gën leen jàpp yéen bu doo woo yéen làmb du àgg fii man lu may wax noonu ragal ma ko bak Seydina Mohamed te man maa ngi ñaan suñu ministre bi xaw ma ministre xaw ma waaw nag làmb ji heure bi gaan dafa xaw a yokku quoi loolu day rey làmb quoi promoteur yi am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne arrangé wu leen tamit nañ xoolaat tamit sart yi teg si làmb bak Seydina Mohamed te am na ñoo xam ne rek xam ma rek supporter yoo xam ne bak yàlla yi fekk mbër seen mbër bëre te loolu noonu amaan àq la quoi tamit nag heure bi da nga teg si code rek ñu ko raawul waaw ñun ay jàmbaar lañ ñu ñëpp ñoo far nañ si waxtaan kilifa yi ñu si war a waxtaan si waxtaan ne bak Seydina Mohamed loolu lay mat te yàlla baax na yàlla ñu yàlla dafay jàmm si doole Seydina Mohamed te wax ne seen liggéey rafet na gàcce ngaalaam di bëggee sama doom lay Aliou waaw Aliou maa lay bëggee nag yow ñaanu si lépp borom été Ibu sama doomu nday sama fils sama lépp maa ngi koy bëggee sama sooy sant nag gaan xam nga am na yoo xam ne soo sant yi mer boo sant waaw moo loolu waaw sant naa ñëpp maanaam la mu ëppoon solo mooy ndam li waaw waañ bi waaw moom ñoom Aïssé maa ngi sant bu baax sama mag yi dëgg neexul waaw ñoom Penda waaw chaque jour rek ñoom taa Ndeye Diallo ñoom Arama Ndiaye waaw ñoom taa Alima maire yi waaw tey sama yaay nekk fi de maire yi ñoo may taxaw bak Seydina Mohamed waaw ñoom su ma leen gisee sama xel lay dal dara de mooy ñëw ma gis mbooloo dama doon jooy bak Seydina gars yi ne ma dëgëral sa xol di yàq liggéey man liggéey ma ko ñoom ñoo baax rek bak Seydina ma ko sura benn xale la rek dama ñaanal cet seexlu ma rek xëy lu ñëw ñu bokk si doole Seydina Mohamed loolu demee nag fole mi woon bëriwaat ñëpp di jaara ñëw comme ni ko sura waxee nag nee na jëmm ji ni yaayam moo ko jëndal bologu ticket kon dañ koy ñaanal lépp lu mu mën ren rek yàlla na ko mën déwén lu ko ëpp mooy suñu yaay boobu ko jëndal bologu ticket bi lépp lu mu mën ren rek yàlla na ko mën déwén lu ko ëpp ndax nekk ak mbër dafa metti sa di wax tamit bonne volonté yi nekk si quartier bi ASC yi nekk fii nii ASC yi nekk fii yëpp war nañ ko mën a jàppal ndax xale la champion la ndaanaan la moom ay Papa Jabaay ndaanaan yooyu nekk fii nii dañu war a gesuwaat bu baax a baax am na ay champion ni ay na fi seen i mag teg seen tànk war nañu mën a romb loolu kaa nañ ko gesuwaat bu baax a baax di bëggeewaat ñëpp di ziare di bëggee Siteu borom lay dëgër borom mëq sëy bi maa ngi koy bëggee bu baax a baax di ko jox wàcca naan koddal lay jaay lépp lay jaay moom Siteu di bëggeewaat ñëpp di ziare ñëpp jox ñëpp seen wàcci waay di wax tout droit lay doon ba si Siteu mbedd Fass foofu lay doon Fodé doxal ñu dem yaru jox ñëpp cër mu war a démb laa gëj a lekk ngir moom ndekki sax defuma ko taluma ko ngir sura daf ñu koo teral di ñaan yàlla ñu fi nekk ñëpp comme ni mu ko waxee kon bi am na ay am de ñoom ñoo war a jàppale xale yi te xam ne xale yi ñoom ñooy doon mag ëllëg bu ñu seetaan ñun teewuñ nga dañuy jàppale suñu boobu de ñun deretu guy Faata Mayga lañ yor ñun moom la ñuy xeex fii rek bàcc jàpp rek rende guy Faata Mayga rek ku fi dëkk kooku lay daw kenn ku foo dëkk fu ne boo ñëwee jàpp la daan fii rek rende yenn gaa yi ni borom daaro benn gaa yi ni suraaw waaw di waxaat santaat sama benn yaay Ndéla maa ngi koy sant bu baax attends sali waaw borom iPhone la ma may quoi ba ki yàlla Ndéla mais suba bi may defee surprise incha allah waaw billaahi loolu demee surprise waaw sama yàlla moo ma dund yàlla moo bindee nii bu ma dee damay comprendre yàlla mu bindee nii quoi comprendre sama yaay sali maa ngi koy sant bu baax waaw waaw salaamaaleykum ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen tamit remercier si li ngeen def quoi jasu bu naaj la te boobu ba léegi tamit waaw boobu ba léegi bàyyi woon daal ba ñuy door ba léegi ñun ak yéen la waaw di wax Abou Sefa tamit waaw di leen ñaanal nga yàgg ak wér xam nga ñu gis taxawaay bi si lépp ak Serigne Touba Mbaye mais nekkul boobu léegi nii nga ne ay xale boobu léegi nii ay xale kese barki yàlla ñu bàyyi amuñu mag amuñu dara wóor na yàlla di wax nag waa koñ bi tamit nag di wax waa koñ bi tamit waa gox bi di da caaree kaw bi yëpp ñu ñëw ñu jéem a jàppale booy bi parce que booy bëgg na làmb tamit quoi moom bëgg na làmb te ñun ñuy ànd ak moom nag ay xale tamit ñu bëgg na làmb boobu léegi nag xam nga
waaw ñu ngi nekk di ko meññee ñun booy kese barke Serigne Bamba Mbacke muy met waaw mag ñi tamit nag bu ñu xaar ñu woo leen quoi boo képp ki nga xamante ni doom gi Fatou Mbaye nga dina caare daw sa yaram ñëwal nga jàppale booy bii nii barke Serigne Touba Mbacke ndax bëri ko si mbartal la te tamit waaw bu dul dara tamit moom gis na caare nu mu fiy dundee ku mu romb dafay def comme morom xam nga bu dee papa tey mu jox la cër bi nga moom bu dee yaay mu jox cër bi nga moom waaw kon lu war mooy Malasawa nañ ñoo jàppale booy bi parce que booy bi champion la di wax tamit waaw mafia sant yàlla bi waaw di jégalu tamit si erreur bu amoon fii démb mafia jabaate bi waaw loolu làmb la yéen may ngeen ñu ko ay nante ngeen ay jàmbaar ngeen barke Serigne Touba Mbacke ngeen bañ ñu ko jàppee xam nga rek waaw làmb moom moo xaw a doy waar tamit quoi mais ñooy ànd si lépp waaw di ñaanal waa ko ñëpp jàmm di ñaanal mafia sura bi waaw boo yëpp ay jàmbaar lañ ba bu ne ba commencé taxawee ba léegi war na moom Seydou Fall kenn nelawul sa guddi fii la ñuy nekk alkaati yi fii la ñuy fekk barki Serigne Touba Mbacke diñ tegal lu bëri doole mais dañ leen koy may di leen jégoon te xam ne làmb kese la booy fi kenn bonu fii ginnaaw si boo ñëw dafa fekk kenn ñi ay façon yi dawal ñi seen i liggéey la ñoo ñu ay ouvrier ñu qualifié ñoo fi nekk barki Serigne Touba Mbacke Khadim Rasoul te seen dërëm ak seen ñaar dërëm yi nga gis noonu xeebulu ko boobu léegi fu ñu toll ni tey mooñ fa yóbbu waaw di wax tamit xam nga boobu léegi ni alkaati yi waaw ñu may booy jàmm parce que booy làmb rek moo tax ñu toog fii xam la di jaar di garder seen i mbër barki Serigne Touba Mbacke amaana sax ñun ñoo leen di dimbali si liggéey bi parce que ñoom fii nii ñaawte bi fi amee balaa ñoo ñëw ñoom balaa ñoo ñëw day fekk booy lijjanti ko ñaata yoon lañ fi jàpp sàcc ñoom balaa ñoo ñëw bu ñu ñëwee kóol bi ñoo koy jël wala leen fi mu jël balaa ñoo ñoo koy récupéré kon ñu ay doom koñ bi la ñun kese lañ fii amul rax amul leneen ak leneen ñoo bokk ndey ñoo bokk baay waaw di wax ma ñu nekk si koñ bi tamit xale yi nii ñu may leen ko tamit quoi lamb kese la li yàggul amul une semaine amul waaw ñu benn jour la day jeex ku si nekk si li ngay nekk lamb moo war a jotaay bi lamb moo waral lii nii kon nañ jéem a yaatal xol yi xam nga ñu jéem a muñu leen te xam ne lamb kese la sport la waaw foo la kaf la bu jeex ku ne da ngay nekk si li nga nekk waaw wasalaam di sant ñëpp nag barki yàlla waaw amul seen fay. Merci beaucoup à tous les supporters. Merci beaucoup à tous les supporters. Merci mention spéciale. Merci de incha allah naa leen doon tóori métti maa ndax foofu gose la gose